l'observateur lu mu fësal ci xëtam mu njëkk Mouhamed. li mu fësal moom l'observateur ci xëtam mu njëkk réseau d'exploitation mafieux lu aju ci wàllu ay tonnes yu pneu yu yàqu yoo xamante ne ji sisir nañu ko yii la xëy di waxtaane xëy na seex waxtaan it ak Maguette Sène bu àndu nawle muy xam le ne démissionné wul ci APR waaye à l'avenir muy ci kanam daal li ci kanam rawuti bët noonu lañ ko mën tekkee. L'observateur ci nga xam ne xëy na koy bokk na ci ñun wàllu tàggat yaram ak Habib Diarra mi muy xëy di waxtaane def portrait courage am diggam ak baayam ni mu ko jàngatee mooy doom ja baay ja tel père tel fils mooy li l'observateur bind ci xëtamu njëkk. Enquête ñëw ak ñun ci fleuve Sénégal ak catastrophe yi muy jur xëy na ci dellu si waat Libération ñëw ak ñun ci ARTP bi mu ne démasqué Sonatel Expresso S ak Sirius. Soleil national président bi mu ne déclenché na compte à rebours bi jëm ci wàllu loi de finance 2025 Vox Populi nañu yamu ca ndax jaajëfal na bu baax it premier ministre am doon it président Pastef ci élection législative yi. Le Quotidien nañu ginnaaw ndamal Pastef ci législative yi Diomaye dugal na leen urgence président bi nee na gouvernement bi nañu préparé nu mu gën a gaawee lii di budget 2025 bi gouvernement Sonko jamono ji kon seen jour yu mujj la ñuy dund. noonu la ko journal bi waxee Walf Quotidien ñëw ak ñun ci Diomaye ak Sonko lu aju ci dundu gu seer geeg ñàkkum xëy ana nees di mën a def kon ba lijjanti ko du yomb ci ni mu ko gisee. Les Échos dikk ak ñun ci ay xibaar yu bàyyeekoo chef bureau investigation nee na dossier yu ñu ubbi ci OFNAC ci jamono ji dafa sax jéggi dayo maanaam bu doon benn la léegi doublé na ba weesu ko. Le Public di ñu xamal ne wàllu immigration irrégulière mu di tukki bu jaarul ci yoon lu jege junni interception maanaam ñu doon dem ñu dogale leen ci lu matul benn weer wala ci benn weer rek am nañu ci lu jege junni. Journal bi di Tribune dikk ak ñun ci wàllum góor jigéen nee na débat la boo xamante ne ji du jeex mukk fii ci réew mi. Point Actu dikk ak ñun ci Seydi Gassama ak Moundiaye Cissé yi nga xamante ne ji kon ànduñu ak Alioune Tine gis-gis jëm ci Sonko muy war a jiite ji Assemblée nationale. Le Témoin xëy ñu xamal ne Pastef dafa jaxase arène politique bi li tax mooy ndam li mu am ci élection législative ak na mu tëddee. L'Info dikk ak ñun ci président de la République bi mu ne mi ngi accélérer la cadence loolee ngir jublu ko bëgg kon ñu jublu ci lu doxal réew mi. Assemblée nationale ay vétérans yu fa war a dellu muy député yoo xamante ne ji daanaka miin nañu penc ma journal bi dikk ak ñun ci Aïssata Tall Sall moom Source A moo ko bind. Arouna Dia Daouda Dia Amadou Mame Diop ak Farba Ngom. Réew mi Quotidien dikk ak ñun ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mi fàttali urgence yi nga xam ne kon mooy xaar gouvernement bi jamono ji jeexale ak wala boog avant ñuy jeexal sax ñu ñëw ci lii Quotidien mi ñu xamal ne Fuuta ca Nabadji Civol am na fa juróom fukki conseil ak juróom yoo xamante ne ji maire ba Fuuta la ñuy def li ñu bëgg mooy Abdoulaye Sall ma doon seen maire ñu daal di koy wàccee. Le Mandat dikk ak ñun ci lii di VIH sida ak ni mu mel nee na fële ca Fuladu yëf yi dafa jaaxal ñu bari muy taux bi. Record dikk ak ñun ci Edouard Mendy Elimane Ndiaye ak Habib Diarra gis na ne daal wane nañu seen bopp ci match yu mujj yi Sénégal football ci qualification yi Alaaji Babacar.